minallahi bu tukkee ci yàlla am na ne diine Ibrahima doon jaamoo foofu am nañu ne nu ko yàlla yanki wala rek loolu yàlla dugal ci xolam rek la mu doon jaamoo noonu waaye xamutoon diine Ibrahima bu wér wakaana nekkoon na laa yaraa du géntu ru'ya géntu illaa jaat ndara mu dikk nit la falaqi subhi di mel ne xarug suba wakaanat nekkoon na tilka ru'ya googee gént as-saadiqatu ga aji dëggu muqaddamaat yi wax yi di njëlbeenu wax yoo xabla muddatiha ci njëkk ab diiram sittat ashhurin juróom-benn weer det xii la waxees na ne muddatuha ab diiram sittatu ashhurin juróom-benn weer la nee na sax njëkk yàlla di ko tàmbalee wax yu daana def saa yu géntee lu mu gis ci nelaw rek bu xëyee ñu gis ko mu jàkkaarloo na mu ko gisee woon na mu ko génte woon rek ñu xëyee gis ko mu demee noonu ma ne kon loolu tàmbali feeñ wax yu gi la am na loolu am na juróom-benn weer def na loolu mat loolu juróom-benn weer ñu doon ko tàmbalee wax yu falamma tamma ba matee la ñeel ko arbaxoona ñeen fukk sanatan ci at jaaxoo dikkal na ko jibril bi nubuwati ci solo ba wa zalika loolu fi yawmil isnayni ci bisu altine la li sabaxa xasharata ñeel fukk juróom ñaar xalat yoo xam ne yooyu na min ramadaan ci ramadaan li sanati ñeel at ma alhaadiyati may aji benneel wal arwaxina ñeen fukk min milaadi yi ci juddoo fakaana di nekk xumruhu dundam nga isaaka ba loolee arbaxina di ñeen fukk sanatan ci at xamariyat ñu ko jóg weer wa sittata ashhur ak juróom benn weer wa samaaniyat ayaamin ak juróom ñetti fan wa zalika te loolu yuwaafiqu dana dëppoog saadisa augustus juróom benn fanu ut sanata ashrin wa sittimi miladiya waxu te moom boobu bi xaari xiraa yi nekk na ci xuntim xiraa nee na am na ñeen fukki at jibril dal rek door a dikk tàmbali ko sax wax wi gi nee na boobu ko jibril njëkkee dikkal na mën nga jàpp ne bisu altine la woon tolloog fukki fan juróom-ñaar ci weeru koor waaw fekk nag booba am na ñeen fukk ba dugg ca atam ñeen fukkil maag benneel ca weeru koor wa nag ca fukki yaa juróom-ñaar ci la ko wax yu boobu tàmbalee feeñu nga xam ne boo ko dee seet nga seet ay atam ci nattu weer wi mooy ni islam doxale xam nga ati islam yi ko topp ci doxu weer wi atu tubaab bi moo topp ci doxu jant bi nee na boo toppee nag léegi ci ni ñu defee ci lislaam mooy topp weer wi te weer wi sos ko ci weer wi doxu weer wi kon ne mën nga ne boobu am na ñeent fukki at yu tegal juróom-benn weer ak juróom-ñetti fan boobu loolu la am ñeent fukki at yoo xam ne am na juróom-benn weer ak juróom-ñetti fan loolu nee na mi ngi war a tombe juróom-benneelu fan weeru ut ni la ko waxee woon léegi ci 610 ba toppee juddug Isa jaa dikk na fi saxiixil Buxaari ci saxiixil Buxaari xan Aïcha ta jële ci Aïcha radiyallahu anha ne annaha naka moom xaalit wax na lii am nañu ne lii net nañ ko ci Aïcha mu ne nag saraab yi suuf na ngeen xëy na Aïcha ba ko déggee ci yonente bi waaye xam nga mu fekkewutoon xisa bi di ko mën net lii waxtaan suuf mu ne inna Aïchata lam tudrik hadihi alqissata lakin az-zahira annaha samihat dalika minhu sallallahu alayhi wa sallam li xawliha qaala fa axadani fa xattani ana yonente bi net li ci biir boo ko déggee te moom Aïcha ko wax day mel ne kon Aïcha dafa jële ci yonente bi mu ne Aïcha nee na ci am net leen ni awaluma aji jëkk loo xam ne buddi a tàmbaleef na bii ci moom rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam min ruya mi ngi tàmbalee ci gént as-saalihati gu aji bu gu aji dëggu fi naw na ci nelaw leen yonente bi tàmbalee mbiru yonente bi ko feeñu mooy rek gént fa kaana nekkoon na laa yaraa du gis ruya gént du gént illaa jaa at ndara mu dikk misla falaqi subhi mel na leerug suba mu masaa gént rek day am jàkkaarloo moom mu leer nañ suma xubbi wa topp sopp loof ilayhi jëme ci moom alxalaa wéet wa kaana nekkoon na yaxloo di wéet bi xaari xiraayin ci xuntim xiraa boo xoolee xiraa na mel na xiraa moom jabalun baynahu wa bayna makkata salaasatu amyaalin xalaa yasaari zaahibi ilaa minan mooy jëm minan da lay féete càmmoñ digganteem ak màkk moom dañoo war naa mat 3 mil la jóge na kilomètre genn wàll fay taxannasu tamuy jaamu fii ci moom waxoo moom taxannus boo ko xamut ak taxabudu muy jaamu allayaale guddiya dawaatil hadadiya di waromub lim xabla an yan saa ci njëkk muy dellu ilaa ahlihi jëm ci ñoñam
waaye te zawada te mu yóbbulu li zalika ngir loolu sama yarji'u topp dana dellu ila Xadija te jëm ci Xadija waaye te zawada te mu yóbbulu li misliha ngir am kemamati xataa jaahu ba dikkal ko alxaq waxyu ga dëgg la waaye muy waxyu ga rek waxu te moom fii xaari xiraa yi mu ngi nekk ci xuntum xiraa nee na yàlla da ko xéeroon ci wéet bi waxyu bi bëgg a dikk mu daal wéet ci bañ woowee nag xam day waaj ñu bu ne mën faa nekk ay fan ku dégg ci ay fan ko defee bu ñëwaatee del siwaat waajaata delluwaatati ba ñu ko yàlla dogale waxyu bi feeñ ko foofu ca dajoo fa jaahu te dikkal ko almalaku malaaka ma fa qaala te mu wax la ñeen ko ne iqra jàngal fa qaala mu ne ma ana déet man bi xaari in may aji jàng fa axasani te mu jàpp ma yonente bay nettali fa xattani te mu mboqum nacc xataa balaxa ba jot nit ñi ci man aljahdu coono ba suma arsala ni topp mu boyal ma fa qaala mu waxaat mu ne iqra jàngal fa qultu ma ne ko ma ana déet man bi xaari in may aji jàng fa axasani te mu jàppaat ma fa xattani te mu mboqum nacc ak taaniya te yoonu ñaareel wa xataa balaxa ba jot nit ñi ci man aljahdu coono ba suma arsala ni topp mu boyalaat ma fa qaala mu ne ma iqra jàngal fa qultu ma ne ko ma ana déet man bi xaari in may aji jàng fa axasani mu jàppati ma fa xattani te mu mboqum nacc ak taalifatu yoonu ñetteel suma arsala ni topp mu boyal ma nag fa qaala te mu wax ne iqra jàngal bismi rabbika ci turu sa borom allasi sa borom bi nga xam ne xalaqa bind na maanaam moo sàkk xalaqa bind na al insaana nit min alaqin ci lumbu deret iqra jàngal wa rabbuka te sa borom al akramu mooy gën a tedd waaw nee na yonente bi moo nett li ne ba Jibril ñëwee daal la ma wax mooy ne ma jàngal mu ne ko man mënumaa jàng mu daal muy mboq ba ma sonn mu ne ma yalax ne ma jàngal ma wax la ma waxoon ne ko man de mënumaa jàng def na ko ñett yoon nee na bu ci nekk rek dana ma def noonu ba sonn door maa def yalax bu ko ñetteel nag la ma door a wax li ma war a jàng ne ma nag iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq iqra rabbukal akram farajaxate dellu biha ak laa yooyu rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yarju fu dana lox fu aaduhu xolam fa daxalate mu dugg xalaa xadijata ci xadija binti xuwaylit mi doomi xuwaylit radiya yàlla doole gërëm allahu yàlla xan xawalis ko fa qaala mu ne zammilooni muur leen ma fa zammaloohu te mu muur ko xataa jahaba ba dem xan fu bàyyi ko ci moom arahu tiit ma nee na ba ñëwee dafa doon lox ak si ci xadija di wax naa sàng leen ma ñu sàng ko nag léegi ba mu xaw a dal fa qaala mu wax li xadija te ñeel xadija wa axbaraha te mu xibaar ko alxabara xibaar wa ne ko laqad xashiitu ragal naa xalaa nafsi sama bopp maanaam dafa ñett li xadija mbir mi ñu demee ne ko man nag lekk naa ne moom tiit naa ci sa bopp fa xaalat te wax xadija ne ko kallaa déedéet wallahi gi naa ci yàlla maa yuxzika du la gàcceel allahu yàlla abadan mukk innaka naka yow la tasilu da nga jokk arrahima bokk ba wa taxmilu te nga yenu alkalla gangal ba alkalla mën naa nekk nit ku diis ku naqare àndal mën naa nekk itam lu diisa yenu moom mu yenu ko amay alkalla wa taksibu te ngay fàggu alma adooma lañu ñàkk wa taqaru te ngay berndeel ak day fa gan la wa tooyun te ngay dimbale xalaa nawaay bil xaqi ci xew-xewi dëgg nee na bi ko ne tiit naa ci sa bopp nee na mu ne ma yow de moom xam naa ne jër nga di sa bopp ndax yàlla moom du la gàcceel mukk ndax lu baax li ngay def di jokk bokk lu kenn nga wute yanu mbaa ko kenn nga wute yaale nga yaale ko loo xam ne kenn mënu ko am nga fexe ba ñu am ko gan ñëwee nga berndeel ko bu dara xewee nga taxaw ca tem loolu xam naa ne yàlla du la teg dara lu ay fan toloxatte boy mooy te départ bi ak moom xadija xataa atal ba mu dikkal bi ak moom waraxa tab na nawfalin waraxa ibn nawfal ibni asad ibni abdul huzza ibna ammi xadijata mi doomi bàyyu taxu xadija wa kaana fekk na nekkoon na imraan di asjam xat tanassara soo xam ne nasraanu na fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga wa kaana te nekkoon na yekk bu di bind alkitaabu téere ba alxabraaniya ba ko jóg xabraan fa yaktubu te muy bind minal injil ci téereb linjil bil xabraaniyati ci langu xabraaniya
macha allah soob allahu yàlla ay yaktuba mu bind ko wa kaana fekk ne nekkoon nay cheikhan di ab góor kabiran bu aji mage xat xam yee goo xam ne gumba na nee na Xadija daal di ànd moom ñëw ba ci dooy baayam bi nga xam ne moo lañu wax Waraxa te doon koo xam ne moom daa nekkoon ci diine yi nasaraan yàlla may na ko it nag mu daal mën a yor téere yi ndax dafa xamoon laa nga wax xabraaniya ba mën caa bind minum xabraaniya ko defee day jël na ci luñ ji di ko bind ci xabraaniya xam nga injil moom mooy téere Isa alayhi salaam waaye nag moom daana ci mën a bind ci kaw mu bind ci làngu xabraaniya fekk na moom nag góor gu màggat la dem na bu gumba sax booba fa qaalat wax la ko ñeel ko Xadija ne ko yebb na xam mi yow sama doomi bàyyi tax isma déggal nu nit ñi axika ci sa doomi mbokk mi am Xadija daa wax Waraxa ne ko déggal li sa doomi mbokk mi wax fekk na Muhammad lay jublu ci doomi mbokk mi fa qaalat wax li ñeel ma Waraxa ne ma yebb na axi yow sama doomi mbokk mi maa yaa tara ana loo gis fa axbarahu te xibaar ko rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xabaarub la nga xam ne raa gis na ko fa xaalati wax la ñeel ko Waraxa ne ko haza lii de an naa moosu mooy malaaka ma allafi ma nga xam ne nazzala wàcce woon na ko allahu yàlla ala Musa ci Musa yàlla tamit ak a neexoon man fiiha ci loolu jasaxan may gone lay tamit ak a neexoon man akoonu ma nekk xayyan di aju dund ibu xuruju ko ba mu lay génne xaw ma ko soo nit waaw maanaam bi yonente bi nettalee Waraxa li mu gis ci xuntima nga wax ne ko loolee nga gis day mooy malaaka mi yàlla daan yebal ci Muusa ak yonente yi mu leen di andi wax yu yow de ku yàlla yónni ngay doon xëy na noonu naa yàlla bàyyi ma fi ba fekkee ñëw ba tamay gone ku am doole bu ma mën a taxaw ku mën a ànd yow ci diine kon loolu day ak neexoon jamono bi soo nit di génne mu fekk muy dund fa xaalati wax rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko awa muxul jiya ndax way génn lañu ma xum ñoom mu ne ko ndax daañoo mos a génn ji xaaral mu ne ko naa waaw lam ya ëti masta dikk rajulun waaye xatt mukk ba muslima ji ëte ci kenn ni nga dikkee bi ci moom illaa moo di ndare bu noonanteef ak moom dare bu noonof ko wa in yudriki nit ndéem dana ma jot yow mu ko sa bis boobee an surka ma dimbale la nasran dimbal mu azara mbir luñ dëgëral waaye su ma lam yan chek topp soxut Waraxa an tuufiya ba faateef ko wa fatarate yeex al wax yu ba yeex mooy téyewu neen dane ko daañu la mos a génne ndax li nga andi ko mos a andi ku ne daañu la noonu génne la waaye nag bis boobu day bu ma fekkee naal dimbali la mu mën waaye yàlla mu dogal rek far Waraxa faatu te yonente bi gisee wax yu boobu itam dafa toogaat jir bu yàgg te wax yu gisu ko ñëwut léemu wax ne yaa laytanii fiihaa jadaha fiihaa boobu damir bi boo xoolee saraa bi ci suuf nee na fii muddati nubuwati ci diirub yonante gi maanaam ak neexoon yàlla bàyyi ma fi ba bu la yónnee ma nekk fi te am doole di ndaw lu am doole ba taxaw la fiihaa boobu damir bi mi ngi dellu si ci an nubuwa ne maanaam fii muddati nubuwa awwalu ma aji jëkki loo xam ne masal wàcc na xale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo quraan ci alquran iqra bismi rabbika jooju kama saxani ki wéri dalika loole xan Aïcha te jële ci Aïcha wéru ye net leef na it dalika loolu xan abi Musa al ashari jële ci abi Musa al ashari wa Hubayd ibn Humayr ak Hubayd ibn Humayr qaala an-Nawawi nee na wax wate moom loolu asawaabu mooy jubbu allifi ba nga xam ne xale yi nekk na ci moom aljamaahiru mbooloo ya min salafi ca dawal ba wal xalafi aw wutaat ya salaf mooy ñu jiitu xalaf mooy ñu topp seen gannaaw ñu wuutu dafa wax ne li njëkk a wàcce woon ci alxuraan daal te moom daanaka loolu ñu bari moom ànd nañ ci kenn naatable ko kenn xamu ko naatable mooy iqra bismi rabbika jooju ne mu ne nga ko dégg léegi ci net li wax Nawawi sax nee na loolu moom daanaka ñu njëkk ñi mu ñu mujj ñu maase nañ ci asalaf man nga wax ñu njëkk ñi alxalaf nga wax ko ñu mujj ñi rek moo la gën a noppal an nabiyu yonante ba al muntazaru badi buñ nagandiku yonante bañ doon séentu ci ay firnde yu bare bare ittafaqa dëppoona mu arrixool arabi ñuy xeñtu histoire ci arab yi
wa ashaabu siiri ak waroom siire yi mooy ñi toppatoo siira ne anna ahlul kitaabi naka ñoom téere bi kaanu nekkoon nañu yantaziruuna di neggandiku zuhuura nabiyyin feeñu aw yonante fi daalika zamaani ci joojee jamono wa kaanu te nekkoon nañu ya'lamuuna di xam awsaafahu ay meloom wa ahwaalahu ak ay mbiram mbooleem ñi nga xam ne ñooy xeñtu histoire ak ñi toppatoo siira yëpp maase nañ ci ne ñi jàngan téere yi ci yooyu jamono ahlul kitaab yi al yahuud wa nasaara doon nañu séentu ne ab yonante ngi bëgg a feeñ te it xamal nañ ci seeni téere yonante boobu nu war a mel ak lu ay mbiram min daalika bokk na ci loolu ne annahum naka ñoom zakkaroo tuddoon nañu awalan ne annahu naka moom sabata sax na bil axbaari ci xibaar ya alqaribati aji jege mu ne tawaatur ci tawaatur mooy ña ko net li bare bari ba mënuñoo kompoo ci wax lu amut li sax na ci xibaar yi nga xam ne daanaka àgg na ci tawaatur bu fekkee amu ci dëgg-dëgg jege na ko saxoon na ne ànd chiqan naka jabar bi ñu wax chiq wa satihan ak satih kaana nekkoon nañu kaaxi nay ni di ñaari jabar yuxbiraani ñoom danañu xibaar bi zuhuuri nabiyina ci feeñal sunu yonante muhammadinte mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabla zamaani zuhuurihi ci njëkk jamonoy feeñam dana firnde ba ci njëkk mooy sax na ci xibaar yoo xam ne moom daanaka àgg na ci tawaatur te mooy ña ko nett li bari nañ tegaloo goo xam ne mënuñoo kompoo ci wax lu amut yëpp maas nañ daanaka ci ne ñaari jabar yi ñu wax chiq ak satih ci jamono jaahil ga dañ daan wax ne ab yonante dina feeñ mooy ñu daan jéem a xam kumpa ci ay jabar dañ daan wax naa ab yonante dina feeñ di ko wax ñu dégg benn baa ngoog taaniyan qissatu xalimata xisab xalima as-saadiyati nekkoon bi saad wa annaha ak naka moom kaanat nekkoon na taaridu di wan di gaaral mooy wan rasulallah yonante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam alal yahudi ci yahudi kullama marra saa yu rombee biha ci moom jamaaxatun mbooloo minhum ci yahudi wa tuhaddisuhum te mu leen di nettali bi sha'nihi ci mbiram fa kaanoo te nekkoon nañu yaxudduuna di ñaaxe di soññ ala qatlihi ci rayam fa tahrabu te muy daw minhum ci ñoom ñaar yëpp mooy xisat xalima yi nekkan ki doon nàmpa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne masaalis yahudi da leen di wax ci muy nàmpal li wax ay jaar-jaaram ak i mbiram su ko defee ñoom dañ daan xam ci ni mu waxee dinaa xam ne kii mooy kii yàlla yoon na réewoon ni ko defee leen rey leen ko wax nañ ko ci gannaaw su ko defee moom mu fexe ba daw moom taalifan annahum naka ñoom ittafaxoo dëppoo nañu xalaa anna baxira ci naka baxira arrahiba mi ab labbe xarafa xamoon na ar rasul yonante bi alaamaatin ci ay mandarga fii ci moom wa qaala te mu wax li abi taalib ñi abi taalib di ko irja dellul bibni axiika ak sa doomu mbokk mi ilaa baladihi jëm ci dëkkam wax jarti nga wattandiku xale yi ci moom al yahuda yahudi fa wallahi gin naa ci yàlla la in ra'awhu buñ ko gisee wa xarafoo te ñu xam min fu ci moom maa xaraftu li ma xam la yabghunnahu danañu ko sàkku charan ci ay fa innahu naka moom kaa in aji nekk la lahu ñeel ko sha'nun mbir xamuunun bi aji rëy fa atrix gaawal bi ak moom ilaa baladihi jëm ci dëkkam ba tey lii daanaka nee na maase woon nañ ci ne daanaka ñu gis ñëpp xam nañ ne Bahira moom ab laa bele woon boo xam ne moom gisee Muhammad mu gone ci la daal di xam mandarga yi nekk ci moom moo ne kii ku yàlla nar woon ni la te net li woon mu xisa ci gannaaw mu waxoon sax bàyyam mu ndaw ne ko kii day dellu ak moom te wattu yow di gis ko ndax bu ko yow di gisee ba xam ci moom li ma ci xam day duñ téye seen loxo mooy lu mën ci génne ko àdduna wala mën ci fexeel ko daañu ko def raawiyaan fii siirat ibni Hisham nekk na ci siirat ibni Hisham faslun ak faslu an indaari yahud walis xuppeeg ay yahud bi rasulillahi ci yonente bi yàlla bi naqalam ci toxal xam na riwaayat ibni Ishaq jële ci nettali ibni Ishaq fal waraaja na dellu seeteef ko fi mawdihi ci bérébam na seetaateef ko fal waraaja fi mawdihi waxat awrattuhu te ratal naa ko andiwoon naa ko fi hada kitaab ci biir téere nee na boo dee jàng siira ibnu Hisham
am ci bokk bu doon nettalee bi yahuudi daan waxee ne ab yonente nga feeñ di xupp ñu gënul dara mooy ñu jaamu xëram ak yooyu naa leen bi yonente boobu bu feeñee rek ñu ànd ak moom dal ci seen kaw loolu amewoon nañ ci ab faslu tudde ko sax inzaaru yahuudin bi rasulillah mu ne mën ngaa dellu seetewaat ko ci gannaaw ndax amewoon nañ ko ci gannaaw xaamisan qissatu Salman al Farisi qissatu Salman al Farisi allafi mi nga xam ne aslama tuuboon na baxda an istadalla ci gannaaw ba ñu tegtaloo ala rasulillahi ci yonente yàlla bi bi xalaamaat ci ay mandarga kaana yoo xam nekkoon na yaarifuhaa di leen xam min arraahibi ci labbe ba allafi ba nga xam ne saxibahu àndoon naa moom axiran ci mucc ba tey nee na boo seetloo xisab ci Salman ba nga xam ne moom kam mujj àndal ci labbe yi moo ko waxoon ne ko man de gisuma ku ma la mën a yebal waaye ak yonente na feeñ wax ko béréb ba mu feeñ la mu mel xam nga loolu ca la tegtaloo moom Salman ba dem ba yàlla tombale ko moom wa xisatu islaami Salman xisat tuubug Salman mashhurat lu ñu siiwee la wa madkurat te lu ñu tudd la fi masaadiri ci source yi mooy ci coskati xibaar yi al mu'tabarati yedeenu xalam mooy ñu considéré mooy ñu nangu allati ya nga xam ne yoo awalu dana sukkandiku xaleha ci ñoom al mu'arrixoona way xeeñ ñi histoire wala yumkinu te du jàpp ni an tekkoona mu nekk muxtalaqatan di lu ñu fent faqad rawaha net li na ko ibnu Abbas xan lisaani Salman al Farisi yi jële ci làmmiñu Salman al Farisi yi nafsi yi jëmmi boppam wal qissatu te xisa ba mazkurat li ma tudd la fi haadal kitaabi ci benn téere aydan ba tey li ahamiyatiha ngir importance am maanaam li am njëriñam dafa wax ne xisab tuub gi Salman tuub dugg ci islam moom lu siiw la te fi nga xam ne fi la ñuy sukkandiku muy ay jëlukaayu xibaar jëlukaayu xam-xam te ñu xëy histoire di ci sukkandiku yëpp tudd nañ ko moom mënta nekk lu ñu fent ndax wax nañ ne la Ibn Abbas ci boppam moo nettalee ci làmmiñu Salman mu nettali la sax nettali wa ci gannaaw boo delloo seetewaat ko saadisan islaamu Abdullah ibni Salaam ibni al-Haris tuubub Abdullah ibni Salaam ibni al-Haris moom yaxut la woon mooy jàng tafsir moom da nga di gis lool ay turam fa innahu naka moom kaana nekkoon xabaran di fóore wala xibaran di fóore xaaliman ji aji xam xaala mu ne samitu déggoon naa bi rasulillahi ci yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa xaraftu dama xam sifatahu meloom wasmahu ak turam wa zamaanahu ak jamonoom am na fii nga xam ne kun naa nekkoon nañu na tawakkafu di séentu feeñam loxo ñeel ko fa kuntu nekkoon naa mushiran di aji nëbb li zaalika ñeel loolee saamitan te aji noppi alayhi ci moom hatta qadima ba dikk rasulillahi yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam al madinati madina ila axiri ma xaala ba ci mujj lam wax min maa ci la nga xam ne foofu moom maa ngi koor lu nat lay doon fi hada kitaabi ci benn téere naqalan ci toxal an Sirat ibn Hisham jële ci Sirat ibn Hisham nee na Abdullah ibn Salaam moom foori yoor la boo xam ne mooy foori xam nañ ko mu ne nag moom ci bopp wax ne ne man de yonente bi moom naka jekk xaman naa aw meloom ak turam ak jamono ji war a feeñ ñu gën a séentu dama ko daan nëbb rek dama ko nëbb nag waxuma ci dara ba ñëw Madina rek laa wëlbatiku toog nee net li sax xisoo bu soobee daa ñëw ko doon ma nga ci kanam saadian kaanat nekkoon alxarabu arab yi tasmahu di dégg min ahlil kitaab yi min téere bi woon min kuhaani ak ci jabar yi ne ana nabiyan nag aw yonante yóbbu xa fi def na ko yónni fil xarabi ci arab yi ismuhu turam muhammad lay doon fu sammaati tudde man ka nga xam ne balaxoo jot na ko zalika loolu min al xarabi ci arab yi wala dafa doomu muhammad tamaxan ngir xemem fi nubuwati ci ay yonante waxa zakatu tuddoon naa fi kitaabi ci sama téere bi xeexee bi de asmaa baxdihim turi leen ci ñoom naqalan ci toxal xam tabaxaati ibni saxadin jële ci tabaxaati ibni saxadin kaatibul waaqidi mooy secrétaire waaqidi waaw nee na xam nga ne arab moom naka jekk dañ daan déggee ci waxoot yi nasaraani jàng téere yi ak jabar yi jéem a xam kumpa ñu wax ne yonent bi bëgg ñëw day ci arab lay doon te Muhammad lay tudd
wala tax na ñenn ci arab yi Dakar ñu tudde seen doom Muhammad ndax bëgg rek seen doom yooyu nekk ay yonante mu ne loolu sa jot naa la ko wax nee na ci gannaaw loolu waxte yeesoon nañ ko waxal na ko taaminan maa jaa la dikk fi saxiixil Buxaari yi ci saxiixil Buxaari fii baabi bad'il wahyi ci buntu tàmbali wahyi gi man an na war a xatab na Nawfalin ci naka war a xatab na Nawfal zalika cheikha googee góor alxaalima kay aji xam bin nasraaniyati ci diini nasraan wala fii tey ka nga xam ne kaana nekkoon na yaktubu di bind al injil bil xabraaniyati ci làngu xabraan xaala waxoon na li rasulillahi ñu yonente yàlla bi xiina xarabathu ci wax boo ko gaaralee xale ci moom xadijatu xadija bu ko haada lii am naa moosu mooy malaaka ma allëf ma nga xam ne nasala wàccoon na xalaa Musa ci Musa ila axiri ma xaala ba tey nee na bul fàtte ne dañ lay wax batul wax yi ñett li woon la ba yonente bi gisee Jibril ca xuntima mu wax ko xadija ak la ca xew ba xadija ànd ak moom ba ci Waraxa te Waraxa nekkoon xam-xam borom xam-xamu nasaraan yàlla may ko sax mooy na bind leen jil ci langu xabraan dam ko wax ne ko loolu mu gis day mooy malaaka ma daa ñëw ci Musa ba tey benn fitane ngokk taasihan juróom-ñeenteel am na nabi naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lamma jamaa ba mu dajalee bani Qaynuqa bani maanaam gi Qaynuqa waxoon te ñoom taayifatin ab kuréel la min yahudi ci yahudi qaala waxoon na ñeel leen ne leen yaa ma'sharal yahudi yéen mbooloom yahud ihdaru wataniku leen minallah ci yàlla xawsate bi yoo jàllate màgg mislama kenn li nga xam ne nazala wàcc na bi Qurayshin ci Quraysh mën niqmati ci mbugal wa aslimu te ngeen toog fa innakum naka yéen xad xaraftum xam ngeen ne ani naka man nabiyun ab yonente laa mursalun ba dinañ yónni tey ji doona da ngeen fekk zalika loolu fii kitaabikum ci seenu téere wa fi ahdillahi ak ci kóllëre yàlla ilaykum jëm ci yéen mu ne bokk na ci firnde yooyu yonente bi moom dajale woon na bani Qaynuqa ay yahud lañ ñu leen yéen day war ngeen a moytu li dal Qurayshin dal leen moo leen toog bala leen loolu dal ndax yéen kat seenu ñàkk toog bu ñàkk xam ndax seen téere fekk ngeen ci yonente bi yàlla yoon mu war a mel te xam ngeen ne man mii la kon loolu ba tey firnde la xaashiran kaana nekkoon na Xays ibnu Mushiba fil jaahiliyati jamono jaahil bi mu najji man di aji xam biddiw mu te falsifan te aji topp falsafa maanaam philosophie waaxidan te aji dige bi mu fafi nabi ci yenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa ataahu te mu dikkal ko fa qaala te mu wax la ñeel ko yaa Muhammad yow Muhammad maa kaxlatu kaxla fa qaala mu ne ko asamaan mooy asamaan qaala mu ne ko wa maa maxlatu maxla fa qaala mu ne ko al ardu mooy suuf fa aamana mu gën bi ci moom wa qaala mu ne laa yaxlifu du xam haada lii illaa nabi ndar ab yonente nee na ku ñu wax Xays ibnu Mushiba jamono jaahil gi moom dafa nekkoon ku daan topp xam-xamu biddiw ak di jéem a topp xam-xamu falsafa mooy mbir yi muy jéem a xam sababam ak la koy waral nee na dafa daan topp loolu daana wax ne it ab yonente dina feeñ moom ne ba ñëwee ci yonente bi da ko laaj ne ko waaw kax la mooy lan mu ne ko mooy asamaan mu ne ko max la mooy lan mu ne ko mooy suuf mu ne ko loolu xam naa ne ab yonente moo koy xam dal di toog fa xaalate wax Xaysu fi zaalika ci loolee ci la Xaysu ne woon tabaatu topp naa diina Muhammadin diina Muhammad wa raditu te ma gërëm ko kulla rida gépp gërëm li amaanati ñeel sama kóolute wala diini ak ñeel sama diine dafa wax ne man de topp naa diine Muhammad ji te wóor na ma ne sama xol sedd na ci def ko diine wóor naa ko bu baax maa siltu dañu ma woon amalu di ko yaakaar wa arqubu te may séentu waxtoom te may foglu waxtoom wallahu te yàlla qaddara dogal na ne annahu naka yahdini dana ma gindi ax ni dana jublu ibna aminata doomi amina al amina ka di ko ñëwlu wa man tey ka nga xam ne arjo dina yaakaare bi ci moom ak taxawasa mucc min hadaabil hooni ci mbugalum doyadi mbugalum toroxte nee na loolu la wax daa wax ne naka jekk maa ngi doon séentu yàlla yónni ay yonante xanaa yàlla ne woon dana feeñ ba gindi ma man nag sant naa ndax doomu aminata ji ñëwlu mu ngi nii tey ci laa jàpp te ci laa yaakaare ma ci mboolu ëllëg fakaana nekkoon na xawmu Xays nitu Xays ida wara doon dem dikk nañu xala nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
xaala mu wax lahum ñoo leen kayfa xabrukum naka la seen foore ja ñu doonante masaa gis ko bokk ci giir boobu xëy su bokk ñu wax na ana seen borom xam-xam mag ba kullu haasa lépp lii waxee réew aw lu moom yu ay di gën a dëgëral ni annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañu yantaziruuna di néggandiku nabiyan aw yonante yadharu ba dina feeñ fi daalika sawaani ci jooju jamono wala si daalika te déet loolu bi mustaxrabin mu ñu kamrankeel maanaam mu lu ñuy yéem fa inal bishaarati naka xibaaru mbégte bi ci loolu fa inal bishaarati naka xibaaru mbégte bi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xat waradat rat na fi tawraat ci tawraat wal injil ak injil waxat ak bat naa te saxal man zalika loolu fi faslin ci ab bat saadixin bi aji jiitu min hada kitaab ci bina téere mustashhidina mbir mën ñoo sàkkoo seereloo bi ayatin ci ay laaya minal kitaab ci téere bi